mbokk yu baax yi safoo di seetaan waxtu wu nekk chaîne bi di la Message TV ñoo ngi amaat mbégte amaat contentement teewaat fii ci chaîne la Message TV rawatina seen jotaayu càmbar yi ngeen di faral di ànd ak ñun waxtu wu nekk di nuyu ñi seetaan ñépp moo xam ñi safoo la Message yi ci biir réew mi wala ñi nga xam ni dañu koy suivre ci biti réew moo xam lu dellu ci wàllu di aimer vidéo yi ñi def wala commentaire yi nga xam ne mbokk yi ñoo ngi koy def waaye surtout ñu ci weccante ay xalaat di leen wax ni leen ñoo ngi jànge lu am solo ci seeni commentaire moo xam aussi ñi nga xam ni dañuy partage vidéo yi donte sax xam naa li ñuy wax li ci am solo bariwul tuuti càmbaru tey bi nag mbokk yi dañu koy delloosi ci li ñu gis yenn réseaux sociaux yi tiitere ko bind ni le président du parti PUR Serigne Moustapha Sy dafa rejoindre parti bi di PASTEF mu mel ni nag loolu xaw na jaaxal tuuti askan wi jaaxal na ñi bokk ci coalition sàmm sa kàddu waaye jaaxal na aussi tamit ñi nga xam ni ñoom ñooy suivre Serigne Moustapha Sy naw ko ci tëralinam naw ko ci démarche am naw ko ci wàllu politique ñu fàttali waat askan bi tuuti ñu Serigne Moustapha daf di boroom njaboot nekk président du parti muy parti PUR parti bi tudd parti de l'unité et du rassemblement ñu jëm ci ay élections législatives moom Serigne bi parti bi ñu xam leen ci benn coalition bu tudd sàmm sa kàddu ci biir sàmm sa kàddu boobu gis nañ bu yàggul ki nga xam ne mooy président Déthié génn ci coalition bi dem fekki Pastef kon suma seetloo ci sama analyse dafa mel ni ñi tiitire loolu dañu bëgg a wane ni sàmm sa kàddu sàmm kàddu amatu fa te mooy comme Déthié dem na ñeneen ñi ci des ñépp aussi mu yàgg mu yeex dañuy fekki waa Pastef waaye mbokk yi ku xam Serigne Moustapha Sy xam ni nitu dëggu la ku xam Serigne Moustapha Sy xam ni nitu principe la ku xam Serigne Moustapha Sy xam ni nitu kàddu la ku xam Serigne Moustapha Sy xam ni ku respecté askanam la ku respecté njabootam la waaye ku respecté politique la moom dafa am xam-xam te xam-xamam aussi tamit du ko jëfandikoo mukk pour di nax aw askanam te kenn mënu ko manipuler nag te kenn mënu ko jaxase ndax dafa am ñoo nga xam ni tey dégg naa ko ci Déthié mu ne photo bi mu àndee ak Sonko ci ni ma ko mën a waxe bi ñu publier photo bi dafa commencé di am benn ampleur bi di def buzz comme niñ ko mën waxee mais dama jàpp ni dafa am ko nga xam ni moom dignité moo war a servir askanam mais pas ay photo di servir askanam dafa am ko nga xam ni dignitéem daf ko war a apprécier mais pas ay photo di ko apprécier te seen nga mbokk yi li ci président du parti PUR dafa nekkul ci beneen président bu jiite coalition bu man di doon wala parti bu man di doon Serigne Moustapha Sy ànd ak nit dafay ànd ak moom ci dignité ànd ak moom ci ngor ànd ak moom surtout ci principe waaye ànd ak moom àndu nawle moo tax nawlonte lu mu amul moom suur na ci loolu te dafa am yu ñàkk fayda yoo nga xam ni tamit aussi
kenn du ko ci dégg maanaam su ma waxee loolu mooy nit kuy soppeeku mooy góor gu jikk ba ci yàgg goreedi mooy ko nga xam ni nga mel démb bu ñu la peesee tey dafay wuute bu baax ak ni nga mel tey. ok gannaaw bi ñu seetaane vidéo bi ba pare ñu ngi lay ñaan nga bës fii ñu bind j'aime bu fekkee gande si chaîne bi nag bësal fii nii ñu bind s'abonné après nga activé cloche bii nii mën nga tamit wax sa xalaat fii nii si commentaire yi lii nag doo ci fay dara te dina tax